bismillah ci ëttu yëglekaay yéen a kaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay yi tey nag la lundi 28 août ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di coow li nga xam ne ba tey mi ngi yaataa yumbe daal te coow loolee daal dafa mel ne daal dara moom moo ci leeragul amu ci benn boo xam ne ci ne kenn mën naa jël lu leer naan ñi teg ko ci loxol kenn mbaa nga teg ko ci gis-gisu kenn ba kenn man koo gis en tout cas li wér te wóor moom mbir mi moom salfaañoo na jaxasoo dëgg la def kenn xamul lu muy nuru CNG bu course hippique bu Sénégal ñoom daal ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy sookay ak ñi nga xam ne ñoom ñooy entraîneurs yi daal mer ba guux lañ def jëmale ko ci waa CNG bu course hippique bu Sénégal entraîneurs yi ñu ngi leen gis ci page 14 ak 18 ak 13 ñoom ñëpp ñu nga yokk seen loxoy mbubu bëgg a jàmmarloog CNG bu course hippique bu Sénégal ne daal ñoom fokk ñu jàmmarloog ñoom ndax daal li ñu leen def daal naqari leneen ba àgg ca lool ndax daal fasu daw ba tolloog ci weer ak ñaar fukki fan ak lu toftal daanaka di dugg ci ñaari weeram te seen xaalis ba tey mënuñu koo jot kenn mënut a fay fas yi en tout cas moom li wér te wóor moom ministre bi wóolu woon na leneen lan leen wax nag la kenn mënagul a génne daal ndax daal dafa mel ne daal wax ja daal dafa mujj jeex ci liñ naan queue de poisson mooy jeexe ci loo xam ne daal kenn xamul lu mu doon ci ay xini mini képp la jeexe ndax daal daraa ko war a lu lañ war a fay fas yi te fayuñu fas yi ñoom daal boo xoolee seen li nga xam ne moom la ñu nekk li nga xam ne moom la xel yëpp des xalaat ko lamb ko jàpp nañ ne ay koppar moo fi amagul moo tax daal ñu ragal a def réunion boobu ndax xam nañ ne bu ñu xasee ba réunion ba pare daraa fi desul lu dul war a fay fas yi liberté wër moom fas yi moom mënaguñ leen a fay li waral mënaguñ leen a fay atte bi nga xam ne moom lañ atte fas yi nga xam ne moom moo raw ndax fas yi nga xam ne moom moo raw daal dafa mel ni document bi li nga xam ne moom la wax mooy fas yi bu fekkante ne bii ne dañoo def contrôle antidopage bu fekkante ne dañoo jël sa deret ba def analyse yi bu fekkante dañoo def analyse flacon bi dem dafa war a bàyyi rakk mag gi nag moo dem bàyyi fi rakk jooje nag lañ doon wër waaye kenn mënu koo gis benn yoon moo tax ñi nga xam ne ñoom lañ doon atte nanguñ benn yoon atte ba dogal ba nag wàcce na ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo doon atte ndax daal daanu dëgg lañ def ñi nga xam ne mooy dossier bi da leen a ndar kepp li nga xam ne moom la dossier bi wax lépp dañ koo àndandoo salfaañe ndax danañ ci génne ak neen wala nan lañ ciy génne dafa den génn ak ndam en tout cas li wér te wër moom mënuñu cee génne ndam benn yoon dafa benn daal dossier bi daal dañ koo salfaañe ba foo ko natt rek weesu na ko fii lañu yemandi bàyyi buñ continuation à vous Dakar. gars yi dawal nañu gars yi dawal nañu attention Tawfekh dawal nañu gis Amina attention Tawfekh raw na leen Tawfekh raw na leen Tawfekh raw na leen attention Tawfekh